waaw ñi ngi nuyuwaat ñëpp di ziyaar ñëpp di wax ni gis nga démocratie bu reculé. démocratie xëy rek yeggoon fi mu yegg. ay nit a xeex nit ñooñu xeex nag lu ne dal na leen ci nit a xeex daj lu ne ñu tëj leen kaso mais ñu gëm benn affaire di ko xeex ba li ñu amoon yëpp mu nekkoon ay acquis ñu am ko mu am kon noo xam ni noonu la yëf yi tëddee boo demee nag ba bénéficier wu ci di delloo li nga xam ni mooy démocratie bi ginnaaw loolu mooy li nga xamante ni mooy di garaaw parce que tey defe naa ni la ñu bari doon xeex tey ki nga xam ni moo fi nekk di président Macky Sall bénéficier wu na ci parce que bu fekkutoon ni xeex amutoon ñu xeex tey du yegg si tey moom fi mu yegg si kon amul benn droit pour delloo ko ginnaaw dañu war a jëm kanam mais pas di deltu ginnaaw. waaw di ko xamal tamit ne ko bon lépp looy teg ay jéego tamit ngir delloo ko ginnaaw ay nit it pare nañ pour xeexaat pour li nga xamante ni bii moom lañ jot a am duñ ko ñàkk ilaa yow mi diini gis nga ba ci sax kii sax daj ñu koy wan gis nga njéeréer yi. bu ñuy traversé sax di dem ci yenn kii pour yegg atteindre seen objectif. waaw saa yi ñuy jaar foo xam ne ay ndox daf fay am. mais ñenn ñi dañuy xaru. nekk ci kaw ndox mi ñenn ñi yéeg ci seen kaw noppalu. pour continuer traverser def li nga xamante ni moom la ñuy def parce que mënuñu traverser kii bi yëpp mais en tout cas da ngay gis ni nga xamante ni noonu la ñuy solidaire donc tamit nit ñi tamit nañu xam ne rek. il faut am ñoo xamante ni ñoom ñooy xeex mbir yi. ba li ñu am duñ ko ñàkk te it lañ bëgg a yóotu ñu yóotu ko pour jot ci pour ñu ne Sénégal kat exemple la parce que Sénégal exemple la woon ci démocratie Afrique. bu ñu demee bay nekk ay 10e place ñu ngi reculer quoi. wallaay. mbir mi nga xamante ne bi ñu ngi koy wax nag xam nga gars yi liñ bëgg. waaw man jàpp naa ne leen lañ bëgg rek. xam nga tey. waaw koo xamante ni kii xool nga ko ci wàllu. alal mënoo ko tuumaal. mu teg la ay tuuma yoo xam ne bu dutoon dëgg tëj nga ko ci kaso bi. léegi nag jigéen ju génn rek daa dee wax. léegi fi mu toll nii coow li ci ne. mooy le fait que kooku wax na rek que ni mu nekk dëgg ak mu bañ a nekk dëgg. mais bind nañ léegi. ne Ousmane Sonko accusé de viol am na journal bu ko bind site internet dinañ ko bind. léegi loolu rek. mooy message bi nga xam ni moom mooy jàll. wala comprendre. si loolu mooy message bi nga xam ni jàll na. waaw na tas rek. waaw na loolu tas rek. kenn nag après ñu dem ba ci biir ñu ne du dëgg ak lii ak laa ak lële. mais message ba moom xas na ba jàll. am ñu ciy jeexi jaax. waaw non mar na mën a réew te dina am ñeneen ñoo xam comprendre nga xam nga boo gisee waa Ousmane Sonko à chaque fois dañuy fàttali maître El Hadji Diouf loolu. que ni loolu tamit mu kii wala mu lool rek. wax jooju moom mi ngi fi. boo léegi fi mu toll nii nag. créé nañ benn kii boo affaire boo xamante ne bi wax nañ daal di ne lii am na mais man lenn moo ma dérange ci mbir mi. muy lu tax ndaw si ñu nëbb turam. oui. te Ousmane Sonko moom ñu mën a wax turam. sant bi rek lañ joxe. waaw mais lu tax ñu ne Sarr. waaw que waaw dëgg la. c'est que bu ñu demee ba mën a wax ne njiital Pastef. waaw président Ousmane Sonko. waaw accusé nañ ko de kii. xam nañ cabinet de massage bi fi mu ne. Sacré-Cœur la. ndaw waaw wax nañ Sacré-Cœur mais Sacré-Cœur c'est vague. xam nga Sacré-Cœur la fa ñoo fa nekk am na cabinet massage yi bari nañ fa. nañ wax ne ndaw si mi ngi tudd diw. waaw comme niñ mën a wax Ousmane Sonko. bu demee sax ñun ñu dem def ak moom émission. dafa yor jabar ak doom. waaw yor kii nekk tamit lu muy représenté ci réew mi. dëgg donc lu tax ñu mën a koo wax. mais ndaw sële moom ñuy joxe ay kii naan ku sant Sarr ki dem kay ba ne ku sant Sarr mën nañu wax ne diw Sarr. waaw mën na yorante cabinet de massage ba nekk fii ci Sacré-Cœur. waaw ñu xam ne diw moom la. ña ko xam. mën a commencé xam ndaw soosu ban genre nit la sax. waaw dëgg xam nga tey par yenn saa yi am na nit ñoo xam ne ndax ban genre nit la. waaw dëgg waaw am na nit ñoo xamante ne bii tey buñ la accusé woon buñ ne ma ñii ñoo accusé son yi. waaw
bu ma xoolee nit ka rek da ngay danaa xam nit ki ban genre nit la peut-être wala ñamu dëkkal parce que du umpe si voilà nit ñi moom xamante nañ kon daal ndaw si daal buñ nëbbu turam te buñ nëbbu non soxla wuta nëbbu tur lu tax ñuy nëbbu turam comme mën naa wax dem ba wax ni daal porte plainte mën nañu dem ba ne porte plainte waaw nañu wax kan la waaw mais tamit ñu taadi tudd koo xam ni kilifa la ci réew mi nañu junj tur bi def a déedéet ban junj junj ba moo dut yoon déedéet ban junj ma jigéen junj baa dut yoon ayo junj ñu tur Ousmane Sonko junj ñu ko dañ ko wax ne fan fi mu toll nii tey ñëpp xëy revue de presse ko bu ñëpp xëyee nag mën a revue de presse loolu donc attention réew mu doy waar la démocratie bi ñuy wax alaaji réew mu doy waar la mooy ñoo yaay ni 10e lañ jël donc nag il faut faire très attention parce que lu ne mën naa am ci réew mi dëgg la dañu monter nit ak lu ne mën na ne lu ne mën na ne il faut ñu def attention bu baax ci yenn yi tax ku ci am tur ak ñun ñi ne ci rajo ñun ñi nekkee faaw moytu rek mën nañ xëy ne rel ci sa kaw ne son yi bu kii fekk ne ki koy def benn kii la waaw am na ñoo xamante ni bii dëgg la boo leen joxee tey jii ku doon acquisition yi bu am na koo xam ne bu ma ko yëkkatee joxoon ko benn 1 million mën na waxal son yi bu lu ne wallaay dëgg la lu ne mën na ne donc il faut que tamit ñu xam ne daal mbir mi daal ci kanam incha allah xam naa dinañ ci gën a am lu leer waaw mi ngi noonu daal ñoom daal ñoo ngi noonu rek leneen li ci des nag son yi bu waaw muy tey dañu gis benn journal mu bind ne benn ndaw boo xamante ne nii dafa nekk ci benn salle de massage moom moo porté plainte Ousmane Sonko accusé ko de viol ak di ko menacé de mort daal léegi nag Ousmane Sonko kan moo doon menacé de mort ci ñoom ñaar moom ndaw si moo koy menacé moo plainte loolu wax ne Ousmane Sonko daf koy violé accusé ko tamit ne daf ko ne ko dinaa la comme li ñuy wax dinaa la rey waaw accusation la yoo xamante ne nii teg nañ ko il paraît que li ñu bind nee nañ carrément Ousmane Sonko da daan dem fréquemment ci salle de massage boobu noonu foofu la li ndaw d'après li ndaw si expliqué foofu la coow li jóge mais Ousmane Sonko bañ ko laajee nee nañ moom jotagul benn plainte boo xamante ne nii dafa jëm ci mbir moomu dégg naa nag nee nañ dinañ booleeg ndaw si ak ay gynéco yoo xamante ni dinañ ko xool ba noppi xool ba xam accusation yi c'est vrai ou pas en tout cas bind nañ ko daal mu nekk loo xamante ni fa dëgg yàlla son yi bu nañu bàyyi enquête mu def liggéeyam parce que boo si xuusee rek amaana mën nga si wax loo xamante ne nii après da ngay gis leneen loo lu ci bokkul waaw mais xam nga ma jigéen sànq bi may ñëw comme déglu ma tey journal sama waajee ma koy wax Baye Assane ma ni ko léegi bi ma ko waxee dama ni ko ndaw si moo wax wala mu ni non journal yi ñoo ko bind journal yi ñoom ñoo bind ne ndaw si moom moo wax waaw porté na ko plainte waaw bi ma waxee loolu man comme ni ma bëggoon a xam rek mooy ndaw si kan la mu ni man ndaw si jot na ma cee wax sax ni ma ndaw si dama ponkal magam jëm li ñu bind voilà Saar la sant moom ak benn sëram ñoom ñoo nekk si benn salle de massage léegi nag mu ni Ousmane Sonko dafa daan ñëw foofu noonu xam naa di def ay massage ak yooyu noonu accusé na ko daal mais waa ji moom nee na jotul plainte d'accord léegi bi ma ko Baye Assane waxee ba ni ma mag laa ak yooyu ma ne ko yooyu yëpp amul solo mag mën na dem ba nekk mag dese ndawam wala mu dem ba nekk mag ñu violé ko loolu lu ne mën na am mais li ma bëgg a xam rek mooy ndax ndaw si moo wax wala ndaw si waxul mu ni ma gaañi dañu bind léegi nag ak lu mu ci mën a doon ndax am na wala amul yëf yi daal defe naa gynécologue du ko feeñal ma jigéen mën naa def lu nuy wengeeral ñu dem ci journal lu nekk mën a am mais daal ak lu mu ci mën a doon lu nekk ay preuve daal war na cee génn bu baax a baax bu fekkee ni journal bi ko bind dafa complot ak soxna si bind loolu defe naa gaañ xam nañ seen yoon bu fekkee nag it daal lu mu ci mën a am daal ñoo ngi ubbi suñu bët di déglu muy lu am solo Alaaji Sanjoogu Mbeng jaajëfal ko ñu ngi may jox nag benn xibaar léegi bu xewee fële ca Soumbédioune Gueule Tapée ñu ni daal dafa am kër goo xam ne famille boo xam ne dañ leen joxoon sommation pour ñu waroon génn mujj ñu génn nag ba fi mu toll nii may wax ak yow Alaaji foofaa nga tàng jër ci seen diggante ak takk der ya waaw jox nañ ma ko léegi nii muy xibaar bam foofu waaw Cheikh Ndaw président Cheikh Ndaw moo ma ko jottali léegi xam naa dinañ ci amaat gën a gëstuwaat lu leer incha allah pour dem foofule ca Gueule Tapée yal na jàmm yàgg amiin kon ñu daal di dem ci li nga xam ne moom mooy internet bi daal di xooli rubrique bu mag bi nga xam ni ma jigéen rubrique bi nga xam ni li réer sénégalais yi fi lay feeñee rubrique bi nga xam ni